salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat xam naa da ngeen mer nag da ngeen reetaan tamit gars yi ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. équipe moo tax Kaliphone bi Ousmane Sonko ñëwee taxaw ne damaa gis Farba Ngom mu yor firganetu xaalis ko si jëti département bi dama ne ko da ngay fen te ku mën a fen nga su fekkee da ngay fen nag di politique fen yii ma lay wax bu la naqaree porte ma plainte devant procureur nag na fexe ba buñ ma ko jébbalee auto firgonette bi Ousmane Sonko waxoon ne moom la Farba Ngom yor nañ ma ko indi gaaral ma ko ci biir tribunal léegi nag mu ne leen Farba Ngom mii ngeen di fal comme député seen géwal bii di leen jariñ di leen defali forage jox leen ay salaire am teral leen ci teraanga yi ma wax ni yépp taawoo ko waa Fuuta mu ne leen yéen waa Fuuta kat su ma ko faloo kii leen di jariñ man Ousmane Sonko mi leen mësul amal njariñ seen kii leen di dimbali su ma faloo dama koy jël yóbbu ko ci kaso bi di ndimbalaanu kii raayam jamonoy Ousmane Sonko bu Farba Ngom demee Ziguinchor wax ko ci biir Ziguinchor joolaa yi dañuy génn doon koy xeer ba mu dee. ñu xam Farba Ngom te lii du ku ne moo ko mën a am ci politique de dina am tey koo xam ne buñ ko woowee buñ ko defalee collecte mënul dajale lii ci 24 heures on est à combien? On vient de recevoir on est à 19 719 100 francs te incha allah événement bi jeudi la war a am fii ba jeudi léegi fi ñuy wax nii jot nañu ndimbalu koo xam ne suñu jigéenam la honorable député Ramata Seydou Mbodj fukki junni ñu ngi koy sant di ko gërëm. honorable Racky Diallo actuellement à l'Assemblée nationale mu ngi fii ci jotaay gi fukki junni. honorable Aïssata Ousmane Diallo député à l'Assemblée nationale ñaar fukki junni. Pendaka def na ci 2000 francs. waaw lii ay bonne volonté la xam nga ni boo gisee jaaykatu citron bi jaaykatu limon bi ci boppam ci mbedd yi chaque jour ngeen dajak booy kooku bu ko jaralee def ci alalam xam nga ni dafa am li ko waral ñun bañuñu Farba Ngom ki koy woo buñ ko woowee boo xam ne am na li mu war a rendre compte ma rendre ko compte mais buñ ko ñi ñu waroon woo ñu leen mais dama laaj ñi nekkoon ak président Macky Sall nekkoon ay directeurs généraux ak ay ministre ñoo xam ne seeni ngor dañ koo jaay ak ragal ngir Pastef ba géej gi fet du mu leen bëgg ba ilaa yow mi din du mu leen bëgg te li ma mun xeex ak ñoom yàq seen nguur coow ak ñoom même bu nekk sama lépp li ma mun dinaa ko def. yow léegi nga foog ni boo yàqee nguur gi kan nga yàqal. ñoom bu ñu yàq nguur Macky Sall ku ñu yàqal. maa ngi ko jëndee baguette pain maa ngi ko jëndee 200 francs pendant ce temps barki démb maa ngi jënd kilo ceeb 600 francs pendant ce temps man Omar Sow maa ngi dem boutique ba di jëndee bidon diwlin 22000 pendant ce temps Jakarta maa ne ñu ngi leen ne da ngeen war a génnee 50000 pour ngeen nekk à rêve pendant ce temps les Sénégalais sont licenciés et sont pas payés et pendant ce temps les chantiers les bâtiments sont à l'arrêt pendant ce temps les industries sont à l'arrêt pendant ce temps l'économie ne marche pas, l'économie est à l'arrêt. Maintenant comme ils n'ont pas de solution pour tout pour le travail, ils n'ont pas de solution pour nit ñi liggéey amuñu solution pour wàññi dund bi parce qu'ils avaient fait rêver les Sénégalais ne woon lañ leen wàññi dund bi yokku na maintenant tout ceci avec la conjoncture avec lépp pour détourner les Sénégalais ils ont choisi des pointes du régime pour des trophées de guerre. C'est ça que nous appelons de l'acharnement politique. Situation judiciaire bu Farba Ngom dinañ ci limaale lu bëri de nañu xool li nekk suñu kanam. kum taxal lay wut day yebbeeku de fi mu ne nii kum masa may 1000 da ngay dem man heureusement ba sa fukk musuma ko lekk kum masa may 1000 da ngay dem buñ ko jàppee day wax yow doo bandi du yoole moo déggal di bandi ba yow kon yow bay kon yow gaynde gin lay wax gaynde Fuuta Tooro ak yow ko yaay muusum Fuuta Tooro mi ndekete ah waaye bandi du yoole waaye bandi du wax waay bandi dëgg boo ko jàppee boo ko doon rey sax du wax waaye kii nan buñ ma jàppee dañ jàpp ñu bari APR c'est fini pour APR vous êtes tout foutu barke yow mal day yebbeeku kii du bandi ndekete abu ci wolo nag fen nga ñu de abu ci wolo yaani woon Farba Ngom gaynde Fuuta Tooro gi misal mi ni ma xaw ma lan
ah bu ci ba doo waxoo ñoon lii de ah Baye Farba ndekatam mosu Fuuta Tooro gi la day yebbeeku nee na bul ma jàppee na bari ñun jàpp mbaa musulaa may 1000 rek. jaajëf gaay ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ngeen di abonné di liker di partager fan yëpp nag defuñ vidéo mais nekkoon ci yeneen yitte rek moo taxoon déglu ngeen Ablaye Ndiaye ba pare man Ablaye Ndiaye li gars yi di xaar ci moom laa xamul quoi ndax moom yàgg na taxaw quoi di saaga Ousmane Sonko naan Sonko fenkat la non kii dafa réew quoi billaahi walaay kii dafa réew man li may bañ Abdou Nguer kii nii laa gën a bañ quoi lan moo tax moom fu mu toog rek ni Ousmane Sonko day fen quoi Ousmane Sonko fenkat la dugg na fii génn fii boobu ba léegi nag moo ngi koy wax gars yi bàyyi ko noonu di ko seetaan quoi xaw ma nag lan mooy problème bi mais Ablaye Ndiaye bii nii ku ñu war a jóg ci moom la nii lañ koy xeli seetaan nag muy dem rek di wax rek non kii de xaw ma lan la ko Farba Ngom defal mais pourtant amoon na jamono yoo xam ne fii la taxawoon naan Farba Ngom sàcc la naan Farba Ngom deful Fuuta dara Farba Ngom fi mu jëlee alalam tu barki démb rek puus la yoroon war na ñoo xool Farba Ngom fan la jëlee alal bi nga xam ne moom la yor tey jii nii xaw ma Farba Ngom dafa gisanteeg moom xaw ma nu mu demee noonu tey mu taxaw di défendre Farba Ngom ba mu jaral ko mu taxaw di saaga Ousmane Sonko après quoi ñu bàyyi ko noonu di ko seetaan quoi fu mu toog na Ousmane Sonko day fen Ousmane Sonko fenkat la dugg na fii génn fii ndax lan ndax ni leen fi Ousmane Sonko jëlee rek moo tax fu mu taxaw di saaga Sonko te dara du ko ci fekk nag am ci fula bu rëy nag fula bu mot sëkk la si am fu mu taxaw saaga Ousmane Sonko man loolu moom si gën a métti nee na moom dara du ko ci fekk lu ko neex lay wax lu ko neex lay def ndax waa Pastef noonu lañ doon doxalee may laaj nag lan mooy problème bi quoi boo Ablaye Ndiaye bii nii mënuñ ko yemale place am laaj boobu laa amoon quoi seetaan naa tamit ñi nga xam ne ñoo doon defal Farba Ngom cagnotte loolu moom ma ci def ay ree quoi nee nañ am na ñoo xam ne buñ woote woon cagnotte instant bii nii duñ am 20 millions xanaa du Sonko la ñuy waxal de seen cagnotte bu leen neexoon mu nekk 10 milliards bu leen neexoon yéen da ngeen di saakidoo ay 20 millions yooyu noonu rek da ngeen koy saakidoo xam nañ ni mu demee de Farba Ngom génnee 10 milliards léegi du dara ci moom ba ngeen naan cotiser ngeen ko ay xawma ñaata millions non yéen bàyyi leen seen xel yi ngeen di foye ñun xam nañ ni mu demee Farba Ngom lu mu soxla ci xaalis instant bii nii mën na ko génnee liquide nii Farba Ngom benn paa boo xam ne xam na Farba Ngom bu baax ñoom ñoo dëkkoon nee na Farba Ngom néegu xaalis la yor loolu kay Farba Ngom loolu jaaxalu ko ay 20 millions noonu cotiser ko Farba Ngom jaaxalu ko am na chauffeur bu ko sàccaloon ay ñaata millions la ko sàccoon chauffeuram boo xam ne moo ko doon dawalal te ci otoom la ko jëlee nii Farba Ngom doyewu ko dara da koy doxantoo nii ay millions lay doxantoo di ko fooye nii ay millions nga yor ko liquide nii kon kooku noonu ñaata la denc non gars yi bu leen leeral nit ñi waaye da ngeen yaakaar ne nit ñi ay dof lañ mën naan da ngeen di cotiser Farba Ngom naan ay diw joxe na 2000 diw joxe na 50 000 affaire yooyu noonu loolu du tus ci Farba Ngom bu bëggoon génne ay milliards da koy génne tey jii nii kon yéen noppi loon quoi xam nañ ni mu demee Farba Ngom moom képp koo xam ne moo ngi koy défendre naa fekk la képp koo xam ne mu ngi jéem a défendre Farba Ngom kooku amul jom sax quoi amul jom ndax Farba Ngom ci alalu askan wi lay nekk di dundee instant bii nii lim am ci ay kër lim am ci ay terrain lim am ci ay biens yépp alalu askan wi la loo xam ne ci askan wi la waroon dem mu détourné ko def ko ci boppam ak njabootam noonu la fa demee quoi mais maa ngi xaar ngeen woote xeex quoi dégg naa ne ngeen di jéem a indi ay affaire u ethnie naan pël yi nii joolaa yi nii di jéem a xaajale quoi yéen mënoo leen jaxase réew mi quoi mënoo leen fi indi dara ba naan pël yi dañuy manifester ndax dañ leen a bëgg a sàkkal pexe ndax niñ war a lever mbalaanu kër laayu Farba Ngom rek ak niñ ko war a yóbbu ci yoon moo tax yéen ngeen naan na pël yi génn Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye dañuy xeex pël yi bëgg a yóbbu affaire ci affaire askan quoi kon xanaa biñ jàppee Ousmane Sonko joolaa yi mënoon nañ def noonu
biñ jàppee Bassirou Diomaye Faye sama mbokk séeréer yi tamit waroon nañ def noonu biñ jàppee El Malick wolof yi waroon nañ génn kon gaay li ngeen di jéem a créer nii du jàll balaa may xam ne yéen li ngeen di woote dëgg la quoi organiser leen rek benn manifestation ngeen ne pël yi kese la quoi dañuy manifester ndax dañuy xeex Farba Ngom ndax dañoo bëgg a tëj Farba Ngom moo tax yéen pël yi ngeen di génn di manifester essayé leen def loolu noonu rek ba xam lan moo leen si mën a fekk wax ji yomb na de wax ji yomb na trop mais jëf bi mooy jafe quoi. maa ngi doon seetaan live fu Kaliphone démb am benn waay boo xam ne dugg na si live bi nee na day woo pël yépp ñi nga xam ne ñoo ngi bitim réew ak ñi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoo ngi jaay ci mbedd bi da ngeen di woo ñëpp pour ñu def mobilisation xaw ma manifester ngeen koy def xaw ma xeex xaw ma taal xaw ma yàq réew mi nee ngeen loolu ngeen bëgg a def leen ko def leen loolu noonu ba xam lan moo leen ci mën a fekk waaw. kii nag xëri maa ngi koy sant bu baax a baax xëri pro xëri yow rek laay topp xëri maa ngi seetaan say vidéo mais damay ree booy bëgg a dee xëri nee na Farba Ngom yoole man na quoi képp koo xam ne Farba Ngom mës na laa jox dërëm wala mu mës laa jox 1000 francs rek xamal ne dana la yoole Farba Ngom nee na moom nee na def na njaaxum quoi Farba Ngom nee na def na njaaxum nangu na ne def na njaaxum ndax xaalis dafa neex moom nangu na loolu quoi kon loolu nekkatul loo xam ne dañuy laami ndax Farba Ngom moo def wala deful moom nangu na ne moo def quoi def na njaaxum loolu la wax ñëpp di ko dégg li ci des kay mooy ñi nga xam ne Farba Ngom ñoom la war a yoole ndax moom nee na bu duggee ñu bëri dinañ dugg avocat mi nee nañ dossier bii nañ ko teg ci suuf buñ ko yëngal ndax du Farba Ngom kese man nag bokkuma si moo gën man du man kese du Farba Ngom nee du moom kese avocat mi ñëw nañ ne du Farba Ngom kese nee nañ dossier bi buñ ko tegee si table bi ñu bëri dinañ daanu ñun loolu lañ bëgg quoi ñun loolu kese lañ bëgg ñu xam sàcc yi ak ñi nga xam ne ñoo doon jox Farba Ngom ak ñi mu doon sekkal dil ñoom loolu lañ bëgg ñun loolu lañ bëgg a xam quoi te Farba Ngom yoole man nee na buñ ko jàppee dina wax na wax xëri nag dégg naa ko mu ne Farba Ngom daal képp ku mu mën a mës a jox 1000 francs demal nga delloo ko ndax bu demee dina lay yoole te su boobaat nañ la woo noonu la fa demee xëri bëggee naa la bu baax a baax maa ngi gis say vidéo yi am na solo trop sama gars yi bëggee naa leen maa leen di wax ngeen di abonné di like di partage vidéo bi jaajëf gars yi ba ci beneen vidéo